kullun min alqawmi cheikhun aalimun warihun minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. moom suñ borom da ko defaloon maanaam xeet yooyu yëpp maanaam mu dajale ko ci boppam di ko defale ni nga xam ne sëñ Basiiru daf ni maanaam xuqa da cay def tawriya boppam la ci nettaleeg ñi mu yar. xasida yooyu nga xam ne ci la liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam suñ boroom defal ko ci loo xam ni moo kawe bépp mbind boo xam ne du alxuraan rek ak xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin seydina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi diin barke Borom Tuubaa. mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen balu àq te di leen baal àq di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi ñu jógee di bisu tabaski di ci balu ñëpp àq di ci baal ñëpp àq di ziyaare bu baax li nga xam ni ñoo taxawal liggéey bu am solo bi di jël ziyaar bi nuyoo bi di ko teg ci sunu loxol wéyjur sunu kilifa sëñ Mor Diagne mi ngi fi fekk mu teg ko ci ñoom jëwriñ maam làmp ba ci mboolem ki gën a féete ndaw ci mbooloom Nuuru Daarayni ni ko Cheikh Saalih waxee rek maanaam fas yéene def benn tënk bu gàtt rek ci wàllu xaside yi mu sàkk woon ko ci ñun sànq ñu xamal ko ne ko incha allah danañ ci def suñu kemtalay kàttan ndax ki lay sant loo xam ni moo la ko gën a mën moom dalaa yéene aw yiw rek te wóor na ñu jataay bi bari na fi ñoo xam ni kuñ ci joxoon lu mel noonu dana ko def nu kawe njort noo xam ni sax amaana mu fawxa ñun niñ koy defee kon bu ko sàkkoo ci ñun dañoo bëggal aw yiw rek moo tax kon ñu fas yéene ci indi tënk bu gàtt rek ndax xasida yi sëñ Tuubaa yi moom dafa wuuteeg xasida yi ñeneen ñi nga xam ni wala xasaayitu ñi nga xam ni dañoo jiitu woon tolloowuñu ci ay daraja tolloowuñu ci ay barke waaye tolloowuñu it ci jeexit yi nga xam ni ci diggante bu gàtt mën nañ koo def ci doomu aadama ndax ñu ñëpp miin nañ ko ci bayt woowu ni mu ko waxee ci xasida ak saana ilaahi wax ni xasidati faaxat xasaa idal kiram wali taxudu abadan xayral maram nga xam ni moom waxul ne ay xasidaam ñoo féete kaw xasiday gaa yu baax yi jiitu woon waaye dana genn xasidaam boo ko tegee ci balance ci genn wet genn wi ci des nga jël mbooleem gaa yu baax yépp lañ bindoon ci ay xasida ci barke ci mbóot ci ngëneel ci lépp nga teg ko ci benn balance moom bennam rek boo ko tegee mu daaneel seen yooyu yëpp wala dajale seen yos kon ku ne xam na ni dooley mbindum Sëriñ Tuubaa neexu la takk loolu kon war naa tax ba ñun ñi ku ci nekk ñu gën a góorgóorlu ci wàllu xasida yi maanaam ci gën koo fonk te xam ne xasida yi moom njariñ li nga xam ni moom lay def ci nit li ci gën a gaaw ci nit ki mën koo jariñoo mën cee tëbbu mooy fonk gi ak wormaal gi ndax bu dee durus ki moom mën naa ne ñu ngi koy durus bu baax bu dee di ko jëkkati di ko jàng ñu ngi koy def bu baax waaye nag li nga xam ni xëy na mooy xaw a manqué tuuti tey jur gàllankoor gi mooy worma gi ak fonkel gi te foofa nag fi la rawante gi nekk sunu genn kii def sëñ Aliou Diop xidma muxaddamatul xidma xëy na ñu bari ci yéen miin ngeen ko danay faral di ñëw ci bisu xasida yi daf ñu nettali wax ni bis daa am jëmm joo xam ni daa mas di romb ci njaareem jamono yooyu sëñ Tuubaa mi ngi fi dafa ma barakaati yi sëriñ bi daal di koy wax ni nañ ko wool jëmm jooju
biñ ko woowee mu ñëw sëriñ bu mag bi daal koy laaj yow maanaam lan mooy sa waxaf ci alxuraan. waxaf mooy loo xam nit ki da koo saxoo nga xam ni saa yu xëyee da koy def moo xam su xëyee day jàng juróomi xisib alxuraan wala moom ñetti xisib lay jàng wala ñaari xisib wala loo xam ni daal moom daf koo sasoo. mu laaj ko luy sa waxaf ci alxuraan mu ne ko man de Mbàkke daa mel alxuraan moom taxul ma demee ci noonu. mu laaj ko ban tur yàlla ngay jëfandikoo mu ne ko man de Mbàkke daa mel ni wàllu taxul ma demee ci noonu. mu laaj ko ci xasida yi yan xasida lay faral di durus mu xamal ko ne ko durus gi sax de taxul mu demee ci noonu. mu ne ko damaa bëggoon nga leeral ma lan mooy sa secret ba jéego boo dox rek ñu taal kano ci aras. xam ni moom amul waxafu alxuraan amul waxafu xasida amul turu yàlla muy wird wala mu koy sikkar waaye sëriñ bi nee na daal moom gis na ni jëmm jooju tànk bu mu teg rek ñu dóor kano ci aras. mu ne ko man de lenn rek laa xam loo xam ni maa ngi koy def muy xasida goo xam ni wax nañ yow yaa ko bind. xasida googu danaa fexe ba liggéey am dara ci xaalis ma xool koo xam ni ku rafet loxo la ma jox ko ma neexal ko mu bindal ma xasida gi. su ma liggéeyee ba sama liggéey jeex bu guddee ba ma wàcc mu wut ay sondeel ak ay làmp taal ko di nit xasida yi di yéemu ci bind gi nga ko bind loolu laa xam lu ma koy def mu ne ko loolu moo la ko may. mu wax ni kon xasida yi kon du caagi ni njàng mu bëri mi mooy tax nga yegg ci fenn waaye li ci gën a am solo njàng mi lu mu bëri maanaam worma gi ak teggin yi maanaam na ko lal. doon na wax ni danañ dem ba mujj jamono sama xasida yi day mel ni maanaam journalu nasaraan bi këyitu nasaraan bi te ku ne xam nañu toll nañ foofu fi nga ni tey genn xasida gii rek boo ko amoon boo demee léegi ci kuy photocopier mu defal ci junniy xasida da ngay dem benn jaawartu ngay soxla ñu weccee la ko ñaar fukk nga xam ni bokkul ak bu njëkk nga xam ni mag ñi da nga daan koo xam ni jës bu benn xaaj bi lay am du am beneen xaaj bi moom day fexe ba mokkal benn xaaj bi dem ca ka am beneen xaaj ba jox ko boobu koo ko mokkal boobu moom mokkal bi ci des nga xam ne xasida boobu yombul woon comme nii nga xam ni nit ki genn xasida rek la am ñu koy dàkkantele ci lay fajoo aaji yëpp ñun nag fi mu ne nii tàmbalee ko ci man sax laay wax mën ngay durus nuuru daarayni muxaddimatul xidma mafaatul bishri lu ne waaye sax ngir nga dogg ci mel ni mbir dong mu am day jafe kon yooyu yëpp maanaam day wane ni kon war na gi mooy li nga xam ni moo gën a am solo ci nit ki mën a jariñu ci xasiday sëriñ ndax xasida yi day loo xam ni ci fonk gi ko nit ki fonk rek daa am jeexit yoo xam ne da koy def ci moom ndax sëriñ wax na ni dañu wax ni bis daa woolu Cheikh Amadou Moustapha al Karim ak Cheikh Amadou Fadal wax nañ ne leen damaa bëgg ngeen xool xasida yi ngeen am ku ci nekk nga indil ma ko waaye bu ma kenn indil na xasida goo xam ni moomu ku ne la nga indi noonu xasida goo xam ni yaa ko moom ñu ne bi mu ñëwee mu wax la ne leen xasida yi day ma am lu ma leen ci leeral nit ki gépp xasida goo xam ni am na ko di ko toppatoo su ëllëgee bu faatoo ba dugal ko ci bàmmeel dana jëmmi xasida yi dañuy soppaliku jëmm yi mu gënoon a miin ci àdduna ñëw nekkal moom di ko wéttali yaatal bàmmeelam di ko wéttali ba du fa gis dara lu muy ragal mbaa mu wéet fa mbaa lenn noonu la xasida yi di àndee di nekk ak moom ba bis penc jot ñu ànd ak moom gunge ko ba mu dugg këram ci àjjana kon bëri na loo xam ni Serigne Touba sax mën naa bañam jotu di ko def waaye xasida yi ñoo ko fay wuutu di ko defal maanaam ci taalibe yi moo tax ko nit ki war a góorgóorlu ba xasida yi lu mu bëri du doy donte sax yow amoo jotu di ko durus sax na nga wut bërëb boo xam ne ci sa kër bu dee amoo kër nga xam ni mënoo am néegu xasida nga am sa bibliothèque wala boo mënta am njëgu bibliothèque donte benn gaal la wala ngay def benn vitrine bu ndaw boo xam ni say xasida foofu nga koy teg am sa parfum yu neex di ko fa def maanaam di leen di ko ci parfum fexe ba du ñu poussière du ñu lebu yooyu yëpp du ci am waaye day gis koo xam ni xasida gi ci poosam da koy dugal fu ne la koy def xasida gi lor fu ne mu lemu fa bu ko nee bët ci génne ko yow sax da ngay tiit fu ko neex la koy teg nu ne lay def ak ñoom xasida yi am na fa am bu fa yeggee la gën mooy
nga fexe sax dollu ko ngir dollu mën koo sàmm mbaa boo ko durusee ba am benn melokaan bu mu mel la gën mooy kon nga wàccee yooyu teg leen ci sa bibliothèque wutaat yeneen yu yees yoo xam ne ñoo ngi koy liggéey waaye jàpp xasida durus ko durus ba mu dagg ba daggatoo bay fëri lépp lemu loola wax dëgg yàlla day mel ni du fonk xasida yi du wormaal leen kon xasida yi li ci jariñ yi dëkk daal nañ xam ni mooy fonkeel gi mooy wormaal bi fi ne léeg-léeg nga gis mbokk taalibe boo xam ni doo dox sax ci mbedd ba gis ko mu yoru xasida nga defe ni xëy na dalul ab duruskat fekk na la muy durus doo ko durus waaye wutal na ko ay jamono ak waxtu yoo xam ne su jotee dana toog def ko defin wu sell wu mel na mu war a mel bu paree maanaam noppi na ci nga yaakaar ne xëy na dafa sedd dafa sareet ndax xëy na sama classe gi moom dañoo mën a juger nit ci kaw pour ñoom fekk yoroo ko foo toll rek di dëpp rek pour ñoom yow daani ko doxoo da ngay taxawaalu wala yow nangam ci xasida yi fekk na am na koo xam ni fam ca yegg lam ca yëg lam ca xam ak lam ca mos jege woo ko sax te mën ngaa bañ a dox sax ba gis ko mu yoru xasida ci loxoom kon mbir yi du foofu kon fi ñu gën a incité daal mooy foofu ñu gën a fonkaat xasida yi bu baax gën koo wormal bañ a doon loo xam ne fu ñu neex lañ koy teg Serigne Touba da koo fonkoon ba am na ñoo xam ne bi mu leen yónnee ay gaali xasida ngir ñu yóbbu ko fam leen ko yóbbuloo da leen a jox ay mbàjj ne leen su ngeen demee ba sonn ba bëgg a noppalu na ngeen lal mbàjj yi wàccee ci gaal yi teg ko ci su ngeen dee su bay demaat ngeen jël ko yenuwaat ko dem ak moom ngir lan bañ ñu jël xasida yi di ko teg ci suuf mbaa fu ñu ko war a teg kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel bu baax waaye ñoom dañ ko def seen poos léeg-léeg sax ñu fàtte ko dugal moom ci wanag man mii gis naa ci yooyu yëpp kon maanaam ci ñàkk worma la bokk kon yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel bu baax ndax loo xam ne lii Serigne Touba day wax ni xasida yi maanaam daa njëkkoon wax sax ni dañoo taxawaayu cheikhu tarbiya taxawaayu cheikhu tarxiya waaye mujj gi sax daa wax ni ñoom dañoo féete kaw cheikhu tarbiya féete kaw cheikhu tarxiya nga xam ni yow sëriñ bi nga xam ni da ngay ñëw jox ko sa bopp mu naan la del jàng nangam ci alxuraan del durus lii del woor del sikkar del def nangam di la liggéeyloo di la ñaqloo maanaam xasida yi dañuy dem ba ñoom loola la sëriñ boobu doon defal ñoom ñu defal la ko te duñu jaar ak yow fële la sëriñ bi jaar loo yëngu mu ne yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarbiya maanaam sëriñ xasida yi day yóbbu nit foo xam ne fii cheikhu murabbi wala cheikhu tarxiya sax moo ko fa waroon a yóbbu kon li nga xam ni nag féete na kaw sax cheikhu tarbiya wala mu féete kaw sëriñu tarxiya loolu kon boo ko am ne war nga koo fonk war nga koo wormaal bu baax a baax a baax te xasida yi maanaam taxawaay boobu lañ am ci nit te ku mel ni sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim daf koo leeral wax ni buñ nee xasida yi moo féete kaw cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya neex naa xam ndax nee na sëriñu tarbiya wala sëriñu tarxiya da lay digal ngay def mu lay tere ngay bàyyi ba egg foofu nga war a yegg nee na nag xasida yi moom boo leen dee jàng duñ la digal duñ la tere waaye da nga leen di jàng ñuy dox sa digganteeg jëf lu bon di la gën a xiirtal ci jëf lu baax loolu tax kon ñu wuteeg la de ndax day dem ba di setal sa xol di ko fóot di ko sellal ba nga dem ba seexlu lu bon dem ba jomba def ab safaan dem ba gën a sawar ci def lu baax gën a sawar ci jokku mbokk gën a sawar ci jël sa ñaq di ko joxe ci sëriñ bi gën a wormaal maanaam say kilifa te duñ la ni defal duñ la ni bàyyi yow da ngay jàng rek muy gindi ci yow lee di def ci yow lii di la defal taxliya ak taxliya kon loolu tax mu féete kaw la kon nañ gën a fonkaat baax xasida yi sëñ Tuubaa yi te xam ni xasida yi jiitu woon rek te nit yàlla yi daan ko def rek daan nga ci dégg ñu ci wax ay ngëneel yu dul jeex kon nag su dee ñoom seen xasida yi li muy bëri ñu ci daan def ngëneel yu dul jeex Sëriñ Tuubaa xam le ni moom ñoom ñëpp soo dagaloon seen i xasida teg ko ci benn place genn xasidaam dong nga teg ko ci genn mu wat ñoom mboolem seen xasida yëpp war nañoo xam ni kon ay xasidaam yemul ak keneen xasida da ngay gis xasida boo xam ni ñetti bëy dong lay doon nga jàng ko am yoonu ku jàng alxuraan ba wàccee gis ngeen
xasida da koo tënkee alif laam mim innama sabilu wala tujaadilu muy allahu min kulli karimin akram nga xam ne ñetti bayit la boo ko jàngee bayit woo ci jàng muy ceeru alxuraan ñetti bayit di taxaw ko ay kaamil